xam-xam doon ñuy dund ci seen liberté maanaam di dem ak seen bopp ci wàllu kaaraange nanguwuñ benn réew mu mag am base militaire seen biir réew rax ci dolli OTAN Amérique moo ko jiite gannaaw Amérique Turquie moo jël deuxième place bi ci réew mi ëpp ay armement ci biir OTAN te nanguwul américain yi am benn base militaire biir réewam di fa contrôler dara base yi mu am ci ay base yi jàmbur base yi OTAN la te moom membre la ci OTAN moo tax mu nangul leen ay base nekk biir réewam soldats yi Amérique mën nañ faa nekk waaye ci turu OTAN lañ fay nekkee nangulu leen benn yoon ñu am fa seen base bopp bu beru bu ñu moom comme nañ ko defee ci réewi arab yi loolu moo waral sukkandiku ci am jënd ci wàllu ngànnaay nga xam ne sa base bépp jënd la amoo dara loo mën a defaral sa bopp loolu du lu wóor waaye li ko gën a tee wóor di mooy tayle sa bopp ci wàllu kaaraange ñu yor la di la sàmm amuk def amuk dindi amuk bëgg amuk bañ fi la war jëme nga jëm fa ndax dañ laa yilif ci wàllu kaaraange amuloo ko sa bopp comme ni ko naar yi séq ak américain yi loolu lu wóor a di la lu ñëw rek yaa ciy gën a sonn ki nga àndal lu mu dugg dugalaale la ca te loolu wenn lay mënu koo yoonal ba mu doon aw yoon man am réew laa am na ay réew yoo xam ne menace lañ ci man kon xaaral ma dem dénkaane ji sama bopp ci wàllu kaaraange dénkaane sa bopp du solution ndax ka ngay dénk sa bopp la nga koy fay boo ko dajale woon 5 ans 10 ans man ci amal sa ngànnaayu bopp mën a dem ak sa bopp ñaareel ba loolu du aw lay ndax àdduna bi ne ko yàlla binde mooy képp ku fi nekk ñi doon dund ba jógee fekk ñi fi nekk ñi ñëw a ci am képp kuy dund am nga ñu la bëgg am nga ñu la bañ loo baax baax loo bon bon day am ñu la bëgg am ñu la bañ ña la bëgg nag mën nañoo ëpp ñu la bañ wala ñu la bañ ëpp ñu la bëgg mën naa làqu wala mu feeñ waaye ñaar yooyu moom moo fi am ba àdduna de àdduna ba na gën te ni mu valable ci kenn nit noonu la valable ci am réew amul menn réew moo xam ne réew yëpp dañoo maase jublu ko bëgg ko sopp ko di ànd ak moom ak jëflante ak moom loolu kenn mësu ko am réew moom ci mën a doon day am ñu ànd ak moom di jëflante ak moom am ñu ko bedd di seq ak moom dara ndax bañ ko ñetteel ba it réew yi ngay wax ne menace lañ ci yow ba tax ngay tay la sa bopp di fay ñu lay sàmm réew yooyu nañ def ba am seen kaaraange bopp loolu du secret du ay kiimaan gannaaw yàlla tëjalu ko bunt la boo xam ne yàlla tëjalu ko sax yéefar yi waxuma la ak ab jullit kon jullit ñoo ci gën a jekk nañ def ba nekk menace ci yow ci sukkandiku seen bopp ci wàllu kaaraange boo ko defee yow yaay nekk menace ci ñoom loolu moo nekkoon santaane bi yàlla mooy waajal leen seen bopp ci wàllu kaaraange mooy tax ngeen nekk menace ci seeni noon nekk menace ci ñi nga xam ne ay noonu yàlla lañ turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum ngeen wàcc wàllu kaaraange moo leen koy may ndax bu ngeen ko defut contraire ba mooy am seeni noon danañ waajal seen bopp su ko defee la ngeen waroon a am ñoom ñoo koy am ñoom ñoo mujj nekk menace ci yéen yéen du ngeen mën a nekk dul ay altoppe ci ñoom li leen yàlla digaloon ngeen jëfe ko 100% sax da leen di jafe ndax moomatu leen seen bopp ci dara kon loolu moom nañ jàpp rek nañ njuumtel arab yi la lu ñu war a jubbanti dëpp wut ak njàngalem lislaam ci yàllu wetu kaaraange niñ ciy doxe waaye du jar mukk ñu di leen ko woyofalal ak di leen ko layalal ci jàpp ne loolu war naa mën a nekk niñ jëflante ak Amérique jébbal ko seen bopp mu di leen sàmm ndax am na réew yu nekk menace ñoom loolu moo jaadu déedéet loolu jaaduwul lu war a dañ la ak noteel la ci ñoom rek te li fekk ñu ngi continuer ci méthode boobu it l'islam day wéddi dund ak néew doole ci tàqale gi ñu leen di tàqale seeni noonu dugg seen biir ñi ànd ak ñee contre ñee ndax aw nit doole luñ ko am bala nga leen a mën a faagaagal day fekk nga tàqale leen ba noppi jullit ñi buñ booloo kenn mënu leen a dékku waaye buñ xàjjali ko dañuy yomba daaneel lool loolu waral Amérique mi leen yilif du bëgg mukk ñu ànd te yàlla subhanahu wa taala ba mu waxee waa'iddu lahum mastata'tum min quwwa boobu lëntoon na ci saxaaba yi ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam quwwa boobu lan la ci borom bi tabaraka wa taala jubloo jàngale ban façon kàttan la yonent bi tekkil leen ko ne leen ala innal quwwata rami ala innal quwwata rami ala innal quwwata rami waa kàttan dëgg gi tax borom bi di wax mooy tàggat sa bopp ci wàllu sànni diir ak jam ndax loolu lu am importance la ci wàllu kaaraange loolu waral saxaaba yi daa dañ faral di yar seeni njaboot ak ñenu yilif di leen tàggat ci wàllu daw ak sànneek diir ak jam ngi di ko préparé bu xare amee te fa seen jamono tolloon ñoom keneen ak keneen lañ jëm gaa yi li leen yitteel mooy monde islamique bi bu fi benn puissance nekk buy résister ci seen kanam loolu mooy jubluwaayu
ñuy def xeex bi étape par étape mënuñ leen a dumandoo par kenn lañ leen mën a def pour ñu mën a am liñ bëgg ci ñoom. arab yi taxaw di seetaan ak a joxe njàppale réew mu Amérique di song ñu joxe njàppale ba mu mën laa song ba muy song Irak ñoo ko dimbale ba muy song Afghanistan ñoo ko dimbale ci seen base yi ba muy song Libye ñoo ko dimbale bi muy song Syrie ñoo ko dimbale tey jii bi muy songaat Iran ñoo ko dimbale même bu noppee ci Iran ñoom ñooñu di ko jàppale sax duñ mucc ci ayu Israël ak ayu Amérique. yàlla yàlla sàmm jullit ñëpp te aar leen xel leen ci ak njub te kàttanal leen yàlla rek ci doole Amérique ak Israël ak ñaawte fi nekk ci réewi jullit yeeg pexe yi am ci jullit ñëpp yàlla bu ci dara sotti jullit ñi it yàlla dëgëral leen ba yoon wu leen yàlla jàngaloon rawatina ci wàllu kaaraange yàlla nañ ca delluwaat lañu yàlla jàngaloon ci bennoo yàlla nañ ca delluwaat lañu yàlla jàngaloon ci sukkandiku suñu bopp ci wàllu dund yàlla nañ ca delluwaat ndax loolu képp ñu mën a sowe waaye farfarloo beeg xàjjalikoo beeg ñu jël ñee di dóor ca kaw ñee di faral ñee loolu lépp ak néew doole la ñuy dolli rek ay jafe-jafe képp lay dolliwaat jafe-jafe yi fi nekkoon naka jekk waaye du intérêt kenn ku jàpp ne ñi jàppanteel rek ci ñoom la yëf yi di yam bu noppee ci ñoom jeex na kon des nga xam ñiy jàppante luy seen programme muy Amérique ak Israël ndax surtout Israël Benyamin Netanyahu mee ko jiite waxoon na ci lu leer na ñun monde islamique bi lañ bëggul a gis benn réew bu amee nucléaire kon loolu teel naa leer ñu xam ne Pakistan moom kon ci seen programme la bokk moom képp ma fi am nucléaire ci réewi l'islam yëpp. Turquie mais nga xam ne ci jëngumaan yi la bokk it gaa yi xam nañ ne moom teel naa xam ne bu gaa yi noppee ci Iran ak ñañ bëgg a jiital ñëpp ci moom lañ jëm si ndax ni ñu jëflante ak moom rek wane na ko. taara bi ñoomu neen buñ àndoon doolee l'islam lañu doon seen doolee bopp buñ tàqalikoo nag léegi doolee Amérique lañ soppi ko ju muy utiliser waat contre mboolem réew yi jullit ñëpp rawatina réew moo xam ne nag taxaw nga moom di jéem a woote sukkandiku sa bopp rek dem ak sa bopp moom du la may mukk foo ko tale te fu mu la jekkoon dana la faagaagal te bu lay faagaagal ay say mbokki jullit ñoo ko ciy jàppale comme ni ko arab yi defee wasalaamaaleykum wa rahmatullah